xibaari jàmm bi ci almasi bi yeesu ni ko yàlla jaarale ci luk ubbit gi. yow teewofil mu tedd mi, xam nga ne nit ñu bare sasoo nañu bind ab nettali bu jëm ci mbir yi xewoon ci suñu biir, li dëppoo waxi seede yi ko teewee woon, li dal ca njorteela te ñu mujj nekk jëwriñu kàddug yàlla. léegi nag kon man ci sama wàllu gëstu naa ci lépp li ko dal ca njëlbéen ga, te fas naa la ko yéene bindal, nettali la ni xew-xew yooyu demee woon démb. noonu dinga mën a xam ne li ñu la jàngaloon lu wér péng la. Jibril yëgle na juddug Yaxya. sa jamonoy Erod mi nekkoon buur sa réewut yaawut ya, amoon na sarxalkat bu ñuy tuddee Sakari te bokk sa mbootaayu sarxalkat ya askanoo ca Abiya. soxnaam Elisabet askanoo moom itam sa Aarona. Sakari ak soxnaam ñu jub lañu sa kanam yàlla, di topp ni mu waree ndigal yi ak dogali borom bi yépp. waaye amuñu doom ndaxte Elisabet mënula am doom, te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màgget lañu. benn bés nag Sakari doon def liggéeyu sarxalem sa yàlla ndaxte mbootaayama aye keroog. bu ñuy tegoo bant ni ko sarxalkat yi daan defee naka jekk, ngir xam kan mooy dugg sa bërëb bu sell ba sa kër yàlla ga ngir taal fa cuuraay, bant ba tegu ci Sakari. sa waxtu wañuy taal cuuraay la, mbooloo maa nga woon sa biti di ñaan. noonu benn malaakam borom bi daldi feeñu Sakari, taxaw sa féeteg ndeyjooru sarxalkulaay ba ñuy taal cuuraay sa kawam. naka la ko Sakari gis, fitam daldi dem mu tiit. waaye malaaka ma nee ko, bul ragal dara Sakari, ndaxte sa ñaan nangu na. Elisabet sa soxna dina la jural doom, te dinga ko tuddee Yaxya. sa mbég lay doon, sa xol sedd si, te ñu bare dinañu bég ci juddoom, ndaxte dina nekk ku màgg sa kanam yàlla. du naan biiñ wala dara luy màndil, te bu juddoo xel mu sell mi daldi ko solu. dina delloo ci niti Israyel yu bari ci yàlla seen boroom. mooy jiitu di yëgle ñëwu borom bi, ànd ak xel mi ak doole ji yonent yàlla Ilias amoon ngir jubale xoli baay yi ak doom yi, ngir delloo ñi déggadi ci maanu teg ñi jub. noonu dina waajal mbooloo muy teeru borom bi. Sakari daldi ne malaaka ma, nan lay xamee ne loolu dëgg la, ndaxte mag laa te sama soxna it màgget na. malaaka ma ne ko, man maay Jibril miy taxaw sa kanamu yàlla. dañu ma yónni ngir ma wax ak yow te yëgal xibaari jaamu boobu. léegi nag gannaaw gëmuloo li ma wax, dinga lu te dootuloo mën a wax ba keraak sama wax di am bu jamono jotee. fekk na boobu mbooloo maa ngi xaar jaaxle loolu ci li Sakari yàgg sa bërëb bu sell ba. waaye bi mu génnee nag mënula wax ak ñoom. noonu nit ña xam ne dafa am lu ko feeñu ca bërëb bu sell ba. dafa lu ba di leen liyaar. bi Sakari matalee liggéeyu sarxalem ba noppi, mu daldi ñibbi. bi mbir yooyu weesoo, Elisabet soxnaam ëmb, di ko nëbb lu mat 5 weer, te naan, lii mooy yiw yi ma borom bi defal ba fejal ma li doon sama gàcce ci nit yi. Jibril yëgle na juddub Yeesu. bi Elisabet nekkee ci 6 weeram, yàlla yónnee na malaakam Jibril sa dëkku Nasaret sa diwaanu Galile. mu yebal ko sa janq bu ñuy may waaju bokk ci askanu Dawda te ñu koy wax Yusufa. waaye ànduñu. janq baa ngi tudd Maryaama. malaaka ma dikk sa moom ne ko, jàmm nga am yow mi borom bi defal ay yiw mi ngi ak yow. waxi malaaka ma daldi jaaxal Maryaama, muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki. malaaka ma ne ko, bul ragal dara Maryaama, ndax yàlla tànn na la ci yiwam. dinga ëmb jur doom ju góor, nanga ko tuddee Yeesu. ku màgg lay nekk,
te dinañu ko woowee doomu aji kawe ji. borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru Dawda mamam. noonu dina yilif askanu Yankuba ba faw te nguuram du am àpp. Maryaama laaj malaaka ma ne ko, naka la loolu mën a amee? man de jànk laa ba tey. malaaka ma ne ko, xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam. moo tax xale bi juddu dinañu ko woowe ku sell ki, doomu yàlla ji. Elisabet sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggatam. ki ñu doon woowe ku mënula am doom mu ngi ci juróom benn weeram, ndaxte dara tëwul yàlla. Maryaama ne ko, jaamu borom bi laa, na yàlla def ci man li nga wax. ci noonu malaaka ma daldi dem. Maryaama seeti na Elisabet. ci jamono jooju Maryaama jug gaawantu dem ci benn dëkk bu nekkoon sa tund ya sa diwaanu Yude. mu dugg sa kër Sakari daldi nuyu Elisabet. naka la Elisabet dégg Maryaama di nuyoo, doomam daldi yëngatu ci biiram. noonu xelum yàlla mu sell mi daldi solu Elisabet. Elisabet wàcc sa kaw ne, barkel ñeel na la ci jigéen ñi, barkel doom ji nga ëmb. man maay kan ba ndeyu sama boroom ñëw di ma seetsi? maa ngi lay wax ne naka laa dégg ngay nuyoo rekk sama doom di yëngu ci sama biir ndax mbég. barke ñeel na la yow mi gëm ne li la borom bi yégal dina mët. Maryaama woy na mbaaxu yàlla. noonu Maryaama daldi ne, sama xol laa ngi màggal borom bi, sama xel di bég ci yàlla sama musalkat, ndaxte fàttaliku na ma, man jaamam bu woyof bii. gannaaw ci tey niti jamono yépp dinañu ma woowee ki ñu barkeel, ndaxte ku màgg ki defal na ma lu rëy. turam dafa sell, day wàcce yërmandem ci ñi ko ragal, ci seeni sët ba ci seeni sëtaat. won na jëf yu màgg ci dooley loxoom, te tas mbooloom ñiy rëy rëylu. daaneel borom doole ci seen nguur, yëkkati baadoole yi. ñi xiif régal na leen ak ñam wu neex, te dàkk borom alal yi ñu daw ak loxoy neen. wàllu na bàññi Israyel ngay jaamam, di fàttaliku yërmandem ni mu ko diggee woon suñuy maam, jëmale ko ci Ibrahima ak askanam ba faw. noonu Maryaama toog fa Elisabet lu wara tolloog 3 weer sooga ñibbi. juddub Yaxya. gannaaw loolu jamono ji Elisabet wara mucc agsi, mu daldi jur doom ju góor. dëkkandoom yi ak mbokkam yi yëg ne borom bi won na ko yërmande ju rëy, ñu ànd ak moom bég. bi bés ba delsee, ñu ñëw xarafal ci xale ba bëgg koo dippee baayam Sakari. waaye yaayam ne leen, déedéet, Yaxya lay tudd. ñu ne ko, amoo menn mbokk mu tudd noonu. ñu daldi liyaar baayam ngir xam nan la bëgg ñu tuddee xale ba. Sakari laaj aluwa bind ci ne Yaxya la tudd. ñépp daldi waaru. ca saasa yàlla dindi lux gi, Sakari daldi waxaat di màggal yàlla. waa dëkk ba bépp jaaxle, xew-xew yooyu siiw sa tund Yude yépp. ñi dégg nettali bi jëm ci mbir yooyu dañu ko denc ci seen xol te naan, nu xale bi di mujjee nag, ndaxte leeroon na ne dooley borom baa ngi ànd ak moom. Sakari sant na yàlla. Sakari baayu Yaxya daldi fees ak xel mu sell mi, noonu mu wax ci kàddu yàlla ne, sant ñeel na borom bi yàllay Israyel, ndaxte wàllu si na mbooloom ba jot leen. feeñal na musalkat bu am doole bi sokkeekoo ci askanu Dawda jaamam, ni mu yëgle woon bu yàgg jaalale ko ci yonentam yu sell yi. dinañu musal ci suñuy noon, jëlee ñu ci loxoy beñeel. yàlla won na yërmandeem ji mu digoon suñuy maam
te di fàttaliku kóllëre gi mu fas ak ñoom di njiiñ li mu giiñaloon suñu maam Ibrahima naan dinañu tekkale ak suñuy noon ngir ñu mën koo jaamu ci jàmm ñu sell te jub ci kanamam suñu ngiiru dund yow nag doom dinañu lay woowee yonent aji kawe ji ndaxte dinga jiitu di yégle ñëwu borom bi di ko xàllal yoon wi dinga xamal mbooloom ni leen borom bi mën a musal jaaral ko ci mbaalum baakaar ndaxte yàlla suñu borom fees na ak yërmande ba tax muy wàccee ci ñun jant buy fenk ngir leeral ñi toog ci lëndëm takkandeeru dee tiim leen ngir jiite ñu ci yoonu jàmm noonu Yaxya ngi doon màgg te xelam di ubbeeku mu dëkk sa manding ba bés ba muy feeñu bàññi Israël